تفر برتة الجنة تفر برتة الجنة تفر برتة الجنة. L'actualité à tout basser sur Dakar Instant. Aïcha mbokk internet Dakar Instant mbégteeg bànneex la ñuy am saa su ne di jàkkaarloo ak yéen ni ñu leen ko waxee woon rek ak noonu lañ ko fas yéene dikmalee ba keroog nga xamante ni moo di jeextalu 18 safar tey ñi ngi fi nga xamante ni mooy ndindi ku ne ndindi xel yi dem ci ki nga xamante ni moo di Serigne Abdou Karim ibnu Serigne Fallou Mbacké di borom makaarimal axlaa macha allah mu doon koo xamante ne macha allah nee naa la mag ñeeg ndaw ñi ñëpp ko bëgg tey nag Dakar Instant moom la seet si fas yéene ko yendu si waxtaan ak moom waaye itam ñu xool a màggal gi naka la ko sëñ Abdou Karim waajalee. kàddu yi nag Mbàkke ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa sant Sëriñ Fallou sa wujur di la sant day gàtt Mbàkke ndax jamono bii ñu toll muy tey suba ba gannaaw suba tubaab fa kàll bis la boo xam ni ñëw jàkkaarloog sa sëriñ mbaa nga dugg ci buur kër wala nga taxaw ci suuf si ni ma sëriñ bi waxee rek ñaan mën a dem kàddu yi nag Mbàkke kàddu yi sant su ko fay ak gërëm la ak di sàkku ñaan ak di la ñaanal Mbàkke nga yàgg fii di la ñaanal nga yàgg fi tamit Mbàkke macha allah mbooloo rafetal la ñu nii ba sëñ bi li ngeen yegg ndax ñaar ñi rek ngeen ci sax na ñëpp yegg ana Pape Cissé maa ngi nii Ba. waruloo ñëw dugg ak génn mën nay am waaye mën na bañ a ànd ak wax. loolu mën ngaa tëj bu ñu wàññi woon kàddu yi dana am solo lool mën nañoo dugg ak génn waaye kàddu mën na cee bañ a am. ñoo di ko ziar si ñii di andi àddiya waaye itam ñii di jébbalu ndeysaan ñi gis ñi nga xamante ni ñoo di nasaraan si tamit ndeysaan ñi ngi jooy waaye itam xol bi dafa fees ndaxte li ñuy wax saa su ne gis lépp loo xam ne dafa bokk ci Cheikh Ahmadou Bamba day neexal xol rawatina nga gis koo xamante ne dafa di doomu Serigne Fallou mu nekk loo xamante ne macha allah nee naa la yombul nga gis ko donc tey à Dakar Instant ñëw fi nga xamante ni moo di ndindi ci saalam ñu jàkkaarloog moom nii macha allah. nee na ngeen yeggu si. mani bëgguñu ku taxaw bëgguñu ku sut parce que li ngeen bëgg lépp teew amiin. mani ngeen may ñu dégloo kilifa bu mënta toog di lu xaar ñun ñëpp ku fi ñëw ñu war fee taataane lu baax ba pare te kenn du noppi ku lu wax noppi doo noppi kenn ku ci ne dama mel dafay indi fii mënunoo ànd ak doo dal rek xam ne ñu sàkk si lu baax te moom li muy sàkk ci moom lu baax ñun ñoo ko tax a toog fii boo ko nee jàkk rek fas nga bëgg ci waa Fakal sa àll fa da nga ànd ak jarteel te ñëpp koo xam ne am nga yére parlement
waaye itam muy wax message bu am solo boo xamante ni képp koo xamante ne mbokku taalibe la na nga ko jëfee te bàyyi ci xel muy wax li nga xamante ni moo di yitte 18 safar ndaxte kat mi ngi xamal que ni góor ak jigéen waruñu bokkoo fi ñuy nekk waaye itam li ci gën a am solo mooy 18 safar nañu def li nga xamante ni moom la Cheikh Ahmadou Bamba santaane muy berndeel ak képp koo xamante ne ñëw nga fi nga xamante ni moo di Touba Mbacké waaye itam ñu jàng alxuraan ak jàng xasida te lépp loo xamante ne def nañ ko fi lépp loo xamante ne itam ñaan nañ ko fi yàlla na ko yàlla nangu waaye itam li ci gën a am solo mooy na ñeneente jàmm ku nekk na nga yéene sa morom jàmm mu nekk ay kàddu yu am solo jóge ci ki nga xamante ni moo di Serigne Abdou Karim. Aïcha mbokk internet yi ñoo ko gisandoo li leen andiloon fi nga xamante ni moo di Ndindi kër Serigne Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral ay cërëb ba lépp loo xamante ne bëgg na ko liggéeyal maamam suñu borom def ci ndam di leen jox di daje incha allah rek nee naa leen ëllëg beneen bërëb ak lépp loo xamante ne mbégte safar gi la jërë ngeen jëf. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.